saaga yi wàññeeku na bu njëkkoon la saaga yi gën a bari amuñu woon dalil waaye léegi xam nañ ni saaga yi dafay gën a confirmer dafay gën a dëggal ni ñoom amuñu dalil depuis boobu ba ngeen taalee live ba léegi déggagun fi kenn koo xamante ni indi na preuve ci lii nga xamante ni moom ngeen laaj gisuñu ci kenn ku ci indi preuve lu dul ne ci ay gént lañ leen di yóbbu ak aaya boobu nga xamante ni late na lool ci seen làmmiñ ñoom waa ahlu tasawuf mooy zalika fadlullahi yutihi man yasa loolu moom sunu jaaxlee rek mooy galgal bi nga xamante ni moom la ñuy dugal waaw loolu ngëneelu yàlla la yàlla moom moo koy def fu ko neex waaw loolu moom mooy seen dernier galgal loolu moom buñ la ko dóoree rek soo yeboo wàccal kooku jël keneen boobu mooy seen dernier galgal li ngeen di def lu am solo la yéen a ngi yee conscience yi yéen a ngi yee nit ñi alquran yàlla borom xel yi lay waxal yàlla borom xel yi lay waxal parce que nit ki su fekkee ne am na xel par rapport ak lii nga xamante ni yéen a ngi ko laaj ëpp na suma juumul 2 heures de temps ba léegi amul kenn koo xamante ni daf la ciy indi preuve lu dul ne dafay wiiri li naan wiiri jaari ndaari des fois sax ma gis ci commentaire yi koo xamante ni day bind wiiri te bii mooy deuxième édition bii mooy deuxième édition wallahi moom kañ yéeme na lool oustaz mais nag ñu ngi leen di encourager di leen gën a ñaax ngeen gën cee wëy parce que ñi bëgg a xam ñi bëgg a jariñu ñu ngi ciy jariñu ñi nga xamante ni maanaam dañu xam ne diine islam diine yàlla la diine islam diine yàlla la yàlla moom mooy joxe ndigal yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla assuré ko ne kii du wax ci bànneexu ba kenam lépp lu mu wax man maa ko wax loo des fois nga dégg ku ne la yàlla nee na nangam ku ne la yàlla nee na nangam kañ loolu jeexal na wax ji ndax yàlla moo wax waxi yàlla kañ dañ koy dégg topp ko wala mu ne yonent bi nee na nangam sallallahu alayhi wa sallam waxi yonent bi dañ koy dégg topp ko waaye keneen ku dul ñoom seen wax dañuy xool la ca jub dëppoog diine ñu topp ko la ca wuuteeg diine ñu moytandiku ko. jërëjëf am na solo. waaw bu ko defee daal kontaan nañu bu baax xam naa pour bañ a guddal rek ndax mbokk yi ci suuf amaana ñoom it ñu bëgg a dugg. bu ko defee daal ñu ngi leen di gën a ñaax ci lii ngeen koy wéyal bu baax macha allah lu am solo la. lu am solo lu ama solo la nit ñi ngi ciy jariñu yàlla na leen yàlla gën a dëgëral yàlla na yàlla yokku xam-xam bi te barkeel mboolum nit ñi nga xamante ni ñu ngi ci live bi di déglu bu ko defee ñu gën a dolleeku ci xam-xam ndax njariñ mu ngi am parce que gis nga ni saaga yi wàññeeku na bu njëkkoon la saaga yi gën a bari amuñu woon dalil waaye léegi xam nañ ni saaga yi dafay gën a confirmer dafay gën a dëggal ni ñoom amuñu dalil moom moo tax ñu gën a wàññi saaga yi. bu ko defee daal mu ngi noonu ñu ngi kontaan bu baax. macha allah yàlla na yàlla barkeel. shukran mbokk yi bu ngeen préparé ma dugal leen. shukran ya Cheikh yàlla na yàlla fay la. mbokk yi bu ngeen def demande léegi ma dugal leen di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi.